yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di nekk ak seen soxna te du ngeen yëg benn plaisir seen biir néegu sëy yaa xam nag nga yor wàllum impuissance sexuelle maanaam nga néew kàttan di gaaw a daanu wala nga yor awra bu gàtt indi nañ leen solution di garab bu ñuy woowee taxaw teem boobule garab nag nekk garab boo xamante ni dafay faj lépp lu jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala saa nga yor awra bu gàtt nga bëgg ko yokk comme ni nga ko bëggee mun ngaa utiliser boobule garab taxaw teem kon yéen ñi yore yooyu la jafe-jafe seen jaaxle jeex na seen biir néegu sëy ak garabu taxaw temm. méthode bii nag ma nar a waxtaane tey du c'est la première fois ëpp na 1 an yoo xam ni ñoo ngi am information yi parfois nag li tax teeluñu ko alerter maanta moom mooy yenn saa yi da ngay gis ni ñuy jëngee sa mbokk doo bëgg image boobu muy génn ci télé ñaareel bi Sénégal yi dañoo bëgg affaire sutura te tamit am na image yoo xam ni famille bu la joxul autorisation sañoo ko génne ndax na mu mel mais nag liggéey nañ ci liggéey bu yàgg xam nga Sénégalais yi dañoo bëgg a voyage te moyens yi nekku fi ñii moyens yi nekk fi mais problème ñu may leen visa ay problème léegi nag seen bëgg a génn googu dañuy tànteen maanaam dëkk yi frontière rek fa ñu mën a dem mel ni Espagne ñu bu dee Sénégal ñii dañuy choisir dem Maroc jaare fa dem Espagne ñii choisir dem Mauritanie Nouadhibou xool na la ñuy demee Espagne am ñoo xam ni dañuy choisir Mali Libye xool ban dëkk la ñu war a jëm léegi nag ci diggante frontière yooyu ñaari frontière da ci ñett yi ma lim sax yëpp a métti parce que suñu mbokk yi nga xam ne rek ñoo ngi ci frontière Mauritanie kii Maroc bi bis bu ne nga dégg ay baro safoor seeg ñi nga xam ne dañoo voyagé woon boo demoon ci kaso yi nga xam ne mooy prison Maroc yi rek Sénégalais yaa ngi fa ba ñu mujj def benn association boo xam ni parce que duñ la may nga ku dul sa mbokk duñ la may nga visiter ko léegi nag association dafa am benn association boo xam ne dafa am nga xam ne mooy taxawu Sénégalais yi ñu may leen ñu mën a visiter Sénégal yi boo demee bëri na ñu naan réer nañu ña nga ca kaso ya noonu nag mu amee fu mel ni Libye ñoo xam ne tey jii nii tàgge nañ leen ba ñaanal leen mais ñoo nga ca kaso Libye yi mu doon lu doy waar ñii nag dañ leen di kar li may waxtaane fa ca ëppee moom mooy ci zone Mali bi bu ñu leen jàppee dañ leen di jéng tuma leen ba ñu tërgën sonal leen torturer leen ba mu metti ñu soog leen a vidéo wala ñu photo leen yónnee ko seeni mbokk di leen laaj 2000 euros comprendre nga par bu dee CFA bi ñu laaj leen 600 700 000 CFA mais li si gën a yéem mooy mën ngaa yónnee parce que fi ñuy tàmbaleeg yow mooy ay 50 000 ak 100 000. waaw. xam nga 50 000 ak 100 000 waaw petit somme yooyu. mooy rak ak mooy duñu maanaam nañu amagum lu ñu téye. boo leen yónnee 50 000 ab 100 000 léegi nag ci la ñuy tàmbale nag di la gën a torturer di la ko yónnee ba nga mujj dajale benn 600 000 700 000 yónnee leen ko ñii bàyyi nañ leen ba ñu retourné waat seen i mbokk. mais ñii ba léegi kenn gisu leen te wax nañu ne bàyyi nañ leen dañuy seetaan rek élément bi nga xam ne moom moo ci am bu ñu paree ñëw nag bokk ak yéen analyse yi. bon man cas bi nu mu demee booy bi xam nga dafa doon liggéey moom peintre la booy bi de profession léegi dafa nekkoon fii di liggéey même man mi sax fu mu ma saa soxla tey lu may peintre moom laay woo mu defaral mu voilà ndax yaayam mi ngi fii ci Lac Rose maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay booy bi suma jarbaat la saa de silo léegi nag booy bi muy ñafe ba dem chantier Mali ñu woo ko foofu mu liggéey xam naa dafa liggéey foofu ba am quelques sommes mu amee comme ça muy tànte xam naa di tukki par échoué xam naa looloo tax mu daje gars yi jàpp ko bi mu ko jàppee léegi mu woo sama sœur bi yónnee ko benn somme jox ko xam naa mooy bi mu cangee rek foofu mais la suite après moom dafa jékki-jékki ñu woo ko mu woote waat sœur mu ne dañ ko téye foofu ay genre gars yi ay wuyu yu ko téye affaire yooyu di ko laaj xaalis pour menacer ko léegi ñoo di jot a def quelques audio envoyé ne bu sœur bi joxewul xaalis te dañ ko doon menacer bu sœur bi joxewul xaalis bi temps 250 euros duñ ko bàyyi dañ koy firnaal moo waral image boo ma la envoyé ñu takk ko foofu man noonu loolu laa ci jot a am laa ma waxtaan ak sama sœur mu ne leen fexe nañ ba yónnee nag presque 800 000 am na benn mara bu doxoon ci diggante doon def ay ñaan ñu yëkkati dara jox ko
xaw ma ñaata lañ ko jox 75 000 après lii 650 000 ñu envoyé ko gars yi. jërëjëf jéggalu ci élément bu doy waar boobu nga xam ni moom moo ci am bu dee am nañu ay vidéo rek ñu wane vidéo yi wane la ñuy dund kii mbokkam la da doon peinture dafa demoon Mali mais dañuy dem bu ñu yegsee da ngay liggéey Mali mooy métier ma nga fa am bu dee peinture nga def peinture bu dee tailleur nga def fa tailleur bu dee leneen nga def fa leneen mais ci moment boobu da ngay dajale waale loolu la jàllale kii peinture dafa am ko xam ni dafa demoon di def peinture ba am fa benn somme nii lañ leen di def voilà nii lañ leen di def bu ñu leen defee nii mu doon lu doy waar loo xam ni xam nga nii kuñ ko photo jox ko say mbokk boo mënoon a jaay sa alal jaay sa kër yónnee ko ngir sauver ko day daal di bakkan dafa fort ak mbokk ak deret ñaareel ba sa alal day dem fii ak sa doom Maba jërëjëf fii ak say doom ñëwul doo nekk ci jàmm ñu booleeg loo joxewul buñ la dee laaj te joxewuñ la parfois dañ koy dóor ngay dégg yuuxu yi c'est horrible booleeg di ko filmer bu ñu paree partager la ko état yëg na li wala état yëg na ko parce que am na boo xam ni ba 2 heures du matin man ak famille bi ak maire benn commune bu nekk Saalum maire commune ba ñoo ngi ciy liggéey te alerté nañu moment boobu man ñi ma ci war a alerté te xam leen ci état bi alerté naa leen moom ñam ca war a alerté te mu xam leen alerté na leen à son niveau ba ci gendarmerie. waaw ba ci gendarmerie malienne. waaw bon gendarmerie Sénégal. parce que ñoom ñoo mën a jokkoo coopération bi ci am mën a jokkoo gendarmerie bu Mali mais ba léegi nag li may wax nii ça fait presque 8 mois mais ba léegi amul solution dafa amoon beneen bu njëkk a am. moom mooy da ngay ñëw ci Sénégalais bi fii da ngay dem ni Côte d'Ivoire am nga benn entreprise bu fa ubbi chauffeur gardien bureaucrate lu mu mën a doon mooy salaire bi ça fait 2 millions et quelques. ba 500 000 francs. Sénégalais bi départ dem bu demee dañ lay téye foofu laaj say mbokk duñ la torturer dañ lay dugal ci centre bi laaj say mbokk xaalis 500 000 francs léegi yow bu ñu laajee say mbokk ba sa mbokk joxe ko li ñu lay bala ñu laa bàyyi yow mooy dañ lay wax kan mooy sa xarit foofu nga ni maa Anta mooy sama xarit ñu ni convaincre maa Anta ba maa Anta ñëw ñu soog laa bàyyi. yaa ngi dégg bu baax la may expliqué. nga wax maa Anta maa ngi liggéey ci lu baax maa ngi def nangam boo ñëwee di nga am liggéey reste bu maa Anta ñëwee nag yow fekk lekk nañu sa xaalisu mbokk soog laa bàyyi war a lekk xaalisu maa Anta bu paree maa Anta mooy convaincre ñeneen. ñooñu nag fexe na ba police su Côte d'Ivoire jàpp na leen ba arrêté leen léegi nag saay-saay bi mooy méthode buñ ko arrêté rek day bàyyi méthode boobu dem ubbiwaat beneen méthode. waaw yéen saay-saay tamit. léegi nag même chose ñi doon def loolu tey ñoom ñooy def lu mel nii ci frontière u Mali bi léegi nag piste bi ñu lay wooyee piste bi ñu lay wooyee mën na doon piste Égypte parce que man am naa ci information koo xam ni Égypte ba ci am na ay site internet yu bindoon ni Égypte la mais biñ defee ñun suñuy enquête xam nañu ne du Égypte gars yi yor piste Égypte. yaa wóor de. est-ce que comprendre nga mais zone bi dëgg li xew nii Mali la xew. Mali la te mën nañ la sax woowee numéro Europe aussi ah. mën nañ la woowee numéro Europe. oui voilà xam nga waaw yow comprendre nga. non parce que bu ñu neexee woo la numéro Europe. lii ngay wax nii suñu benn suñu kenn ku ñu toggal suñu kër defe naa rek ku jëkkëram situation bii la nekk di dund nii. dem na nee nañ ay tubaab ñoo ko yóbbu kenn xamul. mais ba tey moom nee na mi ngi Canada tey mi ngi Canada suba mi ngi France ginnaaw suba mais genre yi bu méttiwul. day dund. merci beaucoup. parce que dañ ko nax ba yóbbu ko. dañ ko nax ba yóbbu ko ne ko boo demee foofu di nga am liggéey danañ la fay nangam dañu la kii mais boo demee ma nga si ñu jeng ñi. wallaahi lii daal moom moo xew ci zone Mali bi Sénégal yi ñu leen ci torturé di leen mettit yeneen façon mettit yi boo lekk vidéo yi di ko yónnee seeni mbokk di leen laaj xaalis bu dul jeex te wàllu chantage di ci gën a yéeme Yacine mooy bu ñu la laajee 200 000 ba nga joxe ko. dañ lay laajaat subaa dañ lay laajaat leneen. man am na benn femme boo xam ni bi mu amee vidéo ñëw ni ma woo nañ ma jox ma message bi ni ma dañ ma wax ni ma naa yónnee nangam. ma ne ko du jeex. parce que si réew mi fii ci réew mi xam naa ci ay autorités yoo xam ne ba léegi ñoo ngi fay ay appartement
ci benn vidéo bu ñu leen téye te bàyyente nañoo ndaw si 2 ans ci ginnaaw mais ba léegi ñooy fay appartement wu ndaw soosu. parce que vidéo bi ñu leen téye. mais là ça c'est dangereux. est-ce que comprendre mooy chantage du jeex mooy da ngay assumer ñu coow ko 1 mois. nga dund sa dund après mu jeex c'est tout. parce que na nga moytu ñu tëj la prison dooree mooy ñëpp defee ni yaa ngi dund gu neex. mais à l'intérieur yaa ngi ci prison. te bëri na Sénégal yu koy. dëgg la di leen jaajëfal bu baax a baax. yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di nekk ak seen soxna te du ngeen yëg benn plaisir seen biir néegu sëy yaa xam nag nga yor wàllum impuissance sexuelle maanaam nga néew kàttan di gaaw a daanu wala nga yor awra bu gàtt indi nañ leen solution di garab bu ñuy woowee taxaw teem boobule garab nag nekk garab boo xamante ni dafay fàcc lépp lu jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala saa nga yor awra bu gàtt nga bëgg ko yokk comme ni nga ko bëggee mun ngaa utiliser boobule garab taxaw teem kon yéen ñi yore yooyu la jafe-jafe seen jaaxle jeex na seen biir néegu sëy ak garabu taxaw teem